ragal ko saf bu ñu ragne ko fu joker jaar benen du jaar ak joker yay chef okay merci xaw biti genn mana gess tabassigi man ñu ay xam way solo prepare tabassigi noko bëgge rek man mariso paré na nañ fi refilalé sané ko def li ñu saf tek li loxo bi Bukan ya, Bapak.